simla ita maidor you ain't think ma samanduro. Sous le haut patronat de M. Abdou Mbakendao, maire de la commune de Mbaké, Mme Dama Maki, responsable politique de Mbaké, mouvement And Liguey Baol, Akwa Lambu du Production, nous fassiné de l'Ondukol Sering Massambondour, Kouba, nous avons l'Andemé Korite Leidon, Fofte, Théâtre de Verdure de Mbaké, And Ti Ak Cheikh Diagne Pikine, Khale Binga Khamenteni Mo Khew Ti Diamono, Khale Binga Khamenteni, Fumu Takaw Bouyoukou Massambondour, Khol Yep Dadi Toy. Mom Cheikh Diagne and ci ak wa teranga groupe ne man mbacke rek la jëm ñu ni bëss bi ndax di nga ci wét mu ni dédét ndax tuddé nañ ko Cissé Ndioba animatrice bu mag bi nek fi ci RFM Mbacke mom Fassa Chéri Nabo daral kër Kabou monsieur Mustapha Sow Malaw Chéri Ndambe Daouda Malal mom Poule Rokam Kassam Lac Rose Chéri Mamina Max Ndiaye Zik FM Mbacke Babacar Cheikh Amar borom iPhone 6 ak 7 Babacar Seck borom son yi Babacar Ndiaye jaykatu téléphone la Ablaye Ndiaye borom Touba Khayra Abdou Nian ci marché Ocas Touba Borom garnituri, Baizal Souran, Borom Vende, Mbaye Ndiaye, chauffeur camion, chauffeur taxi, Jakarta, Rawatine Bisi, Allo Taxi Dakar, Yep, Ningilen Chiwo, sponsor officiel, Afe Diaw, Mousserigne Abdou Karim Mbacke, Kinga Khamenteni, Lep Louis Palat, Ak Bol, Ay Meuble, Fer, Manga Tia Marse Okas, Tia Garbundao, Corniche, En face Ker Serigne Modou, Kon Goudi Gangok, Soare Bou Deywar, Cheikh Diagne, Pikine, Andi Ak Terango Group, Sopay Massam.